après bugguñu ci woon wax lu bari parce que comme ni ko président waxee c'est vraiment diversion dañu bëggoon yóbbu ci sujet yoo xam ne nii amul benn espèce u importance bugguñu ci woon wax mais gis nga ni kooku ci boppam démb réewam ci boppam par le ministère des Affaires étrangères bu France porté nañ ko plainte parce que day mettre en danger vie de fonctionnaires français qui sont à l'étranger parce que day dugg ci conflit interne di ci wax di ci def loo xam ne nii amul benn éthique amul benn déontologie nit nag mën na ak métier boobu ci nekk nga wàcc charte yi mais ñi la war a topp buñ ne parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ suñu image yu réew ñun ñoo ko war a sàmm ñun ñëpp ñoo bëgg suñu réew suñu deru réew rafet Sénégal je pense que xewul ci réew mi lu fi am loo xam ne nii war nañ fi tudd c'est ay pays ak ay yu demee noonu donc koo xam ne nii day yàq deru Sénégal mais évidemment Sénégal autorité Sénégal am nañ droit et habilité taxaw ne porter plainte kooku jàpp naa ne nag koo xam ne nii sa réew ci boppam porté na la plainte Sénégal li nga fi def jàpp nañ ni graaw na graaw boo xam ne ñu porté la plainte loolu man awma ci beneen commentaire bu dul bu fekkee ni moom loolu mu ngi koy contesté na jël avion mu ñëw wàcc fii Ndakaaru mu jël avion dem wàcc beneen réew. Aïssatou, les choses s'emballent peut-être pour Juan Branco. Déjà ouverture d'une information judiciaire, mandat d'arrêt international, gis nañ également li xew ci dëkkam. Qu'est-ce que tu en dis? man nag Juan Branco c'est vraiment un sujet comme Khafor l'a dit boo xam ne moi c'est loin de mes sujets de prédilection parce que dama jàpp ne man dama ko dundee comme une grosse honte presque une humiliation parce que pour moi c'est toujours ñun ñun africains yi il faut qu'on ait courage là de se regarder en face et puis ñuy waxante suñuy ay taar ndax ñun ba tey ñi ngi traîner ce complexe là du colonisé c'est-à-dire man aussi d'accord ma ci président Macky Sall ñun ak président bu mu mënti doon avant lui ses prédécesseurs lépp loo xam ni ñun daf ñu concerné lu ñu war a yëg ñun parce que yéen waxee ko ci biti fii nii gis nga opposants yi fi nekk ils adorent se gargariser France 24 laa waxal RFI laa waxal pour ñoom ku ci wax tubaab rek tu es super content donc et ces médias là bu ñu fàtte ne ñooñu ko créé le colon qui l'a créé c'est uniquement pour notre consommation à nous les anciens administrés donc tey pour revenir au cas particulier de Juan Branco di xale bu ndaw moromu sëtu ñu bari jàngu fii lu fi nit ñi jàngul fii cas yu ko fi gën a takkee ñoo fi ne donc ñu ñëw ba fi Juan Branco ñëwee temps yi la tey de la doog a avant sax tuuti quelques kii de pati mais semaine bee passé ak seen top chaque jour tous les jours que je fais mais tu as du Branco à gogo gars yi kontaan chaque seconde Juan Branco CPI Juan Branco CPI donc moi je dis que ce Juan Branco là mais il s'amusait avec nous il s'est fait vraiment il s'est enfin am na petite gloriole si ñun et il y a eu un retour de bâton parce que quand même man cette affaire de CPI là fii kenn dofu fi ku ne xam na. Ça t'a jamais inquiété? Non, ça non jamais parce que mais loolu dëgg fa yàlla ñun dofuñu quoi xam nga jarul taxaw si dara expliquer. waaye li ma naqari. mooy importance bi nga xam ne ñun sénégalais yi ak africains yi moom la ñuy jël jox ko tubaab nasaraan yi. Juan Branco mi man je suis très content waxoon naa fii ne si beneen plateau waxoon naa ne ministère de la communication le communiqué qu'il avait sorti d'accord baax na waaye man li ma gën a loon mooy ministère des affaires étrangères mu jóg parce que il faut pas que qu'on s'amuse quoi c'est-à-dire Juan Branco lii ko dal nii dina yee africain ak sénégalais yi nekk fii nga xam ne ñoom pour ñoom lu baax rek foog mu weex tàll tant que weexoo tàll baaxoo donc man honnêtement pour moi c'est un non événement man Branco franchement il m'intéresse pas du tout parce que pour moi c'est ça reste un zéro quoi. C'est un non événement. non tojul fenn. Aliou l'affaire Juan Branco.
Bon, maintenant je vais prendre le contre-pied d'Aïssatou. Évidemment, of course. Ouais, non, je vais prendre le contre-pied d'Aïssatou parce que... Je savais. Parce que Juan Branco, je crois que tu as eu importance pour vous. Aujourd'hui, le procureur de la République quand même n'allait pas ouvrir une information judiciaire pour des mandats d'arrêt international. C'est un avocat. La femme nous défendre. Ils sont dans un dossier sur la CPI. Mais je crois que l'autre donc si il y a des faits qui méritent d'être portés au niveau de la CPI, moi je crois qu'ils en ont le droit, comme les autres pays aussi en ont le droit. On va instruire nous affaire de mais à propos maintenant de la poursuite du procureur, oui. de le mandat d'arrêt et l'information judiciaire, le mandat d'arrêt, ça signifie qu'il faut que nous y ayons une négocie. Donc, extradition judiciaire, comment dire, il faut une extrader quoi. Mais quand on les Sénégal avec France lié dans la coopération judiciaire, tay dit que le mandat d'arrêt ça risque de faire psych dans la mesure où d'abord nous signé au niveau de la coopération judiciaire et ça c'est depuis 1974 dit que les deux pays kenn du ci extrader ce doom réew ki du ci kenn et su fekkee ne aussi dafa am extradition boo xam ne les relations sont purement politiques aussi là loolu ñoom ci li ñu signé mooy extradition du am foofu et je sais que aussi amul benn pays de l'Union européenne boo xam ne Juan Branco dafa taxaw ñu ne dañ koy extrader pour mu ñëw Sénégal ça signifie quoi donc pour man ce que le procureur l'a fait, c'est de la communication tout simplement. Mais je ne pense pas qu'en réalité, c'est pour ramener Juan Branco ici. Parce qu'il n'y a aucune chance. Parce que bon, mandat d'arrêt, ce ne sont pas les Français qui vont le faire, ce ne sont pas les pays de l'Union européenne qui vont le faire. Bon, il y a des faits qui montrent qu'il y a des délits et des crimes que Juan Branco commet à l'endroit de l'État du Sénégal. On attend vraiment de savoir quels sont ces délits, quels sont ces crimes-là que Branco a commis vraiment à l'endroit de l'État du Sénégal. Et en ce moment-là, maintenant, nous pourrons aussi juger tout simplement du bien fondé, en tout cas de l'information judiciaire du procureur ou bien aussi du mandat d'arrêt tout simplement du procureur. Mais l'un dans l'autre, c'est que mandat d'arrêt ça n'a aucune chance quand même d'aboutir dans la mesure où un mandat d'arrêt ça doit aboutir tout simplement à arrêter l'individu qui est visé et en la matière comme je l'ai dit la coopération judiciaire entre le Sénégal et la France quand même n'autorise pas l'extradition tout simplement d'un national que ça soit le français que ça soit tout simplement le sénégalais. Omar Faye. Il ne sera jamais question